ko joxoon du ay maye nag waaye daal mbirum publicité la woon moo taxoon ñu joxoon leen ko donte ni yow nee nga ndax doon nañ liggéey boobu maanaam di jàllale publicité yi. waaw am na solo Sohibou. maa ngi jot commentaire nag benn waaye nee na bul fàtte nee na ñoom néew yi bu leen fàtte. bu leen fàtte mais kër gi nga xamante ni mooy kërug Lonase sax xam naa ne bëgg naa gaa yi dem saytu jël ma ba xam ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko lan lañ ci waxoon maam ñoom bi nga xam ne ñu ngi campagne wala laataa campagne wala seen gis-gis ci Lonase dañoo waxoon dañ ko fiy jëlee wala waxuñu ko woon. Lonase waaw loolu laa bëgg a xam ndax kër goo xam ne këru kartukaay la ñu bari dañ koo waxoon ni na fi jóge ñu bari daan nañ ko wax damaa xamul ne ba xam ñoom jotoon nañ ko wax wala jotuñu koo wax. bu fekkee nag jotoon nañ ko wax jërutoon ñuy falub directeur rek dañ ko war a supprimer. bu dee jotuñu ko woon a wax it ñu bàyyiwaat ci xel xam ne këru pawukaay la ñu xool nu ñu koy organiser ndax këru pawukaay rek bu ñëwee ba ci tudd millions yu bari yi day doon la xaw a doy waar mais ñoom taas nag ak maam Góor Jasaaka ak Mati Trois Pommes ñoom si li ñu war a nekk rek la ñu nekk. waaw dañ leen a xool gis leen woo leen ñu ñëw ñu signé ak ñoom contrat di leen fay weeru dee du ñoom donc ñoo seeni morom la. dañoo baax nii rek génn di expliquer mais bu ma doon ñoom duñ si expliquer tous ndax seen morom yi kenn expliquer am na ñu ni pat. kon ñi nga xamante ni nag ñoom lañ ko joxuñu si benn waay boo xamante ni day windeelu. ñëpp dañoo yor ay télé wala ñu yor ay site internet yor ay emploi di liggéey ñi ñu ko jox ñëpp. comme que nag ñoom ñëpp nag loi bi maye na loolu lii ñoom defal nañ leen ko loolu lii nañu lekk seen xaalis te jàpp seen bopp wala ñu dem si yoon bu ñu fekkee dañoo dana dakkal contrat bi te it boo ñëwee fekk ab contrat bala nga ko dagg da nga leen di convoqué ne leen contrat bi gis nañ ko ñu def ko nii est ce que mën nañ ko renégocier waat loolu la président bi wax loolu moo yoon mais dagg gi du yoon. dañ leen a war a woo ñoom taas ñëpp ni leen gis nañ contrat bi kat ñu leen di fay weeru dee temps te gis nañ ni kër gi attanu ko dañ ko bëggoon a waxtaane waat ñu waxtaane waat kon renégocier waat. yow déglu nga élément bi lii nga wax temps wax na ko. nee na woo gisoo mu ne woo nañ ma yónnee sama courrier. waaw déglu ko temps wax na la. waaw voilà kon kay ginnaaw def nañ loolu baax na léegi nañ ko waxtaane waat bu fekkee li leen di fay daa bari ñu jéem ko wàññi bàyyi leen ñu continuer seen liggéey. wax nañ ne le 31 août dañ koy dindi pour xoolaat renégociation yi. waaw bu fekkee contrat bi jeex na moom bu leen neexee ñu continuer bu leen neexee ñu dagg ko waaye ñii moom ñoom temps moom si lu leer lañ nekk. léegi nag ñi lekku si lu leer bu fekkee am na ci mooy ñi nga xamante ni xaj na ñoo leen woo jox leen xaalis boobu yi te ñoo ñi lu tax nga bëgg ñii ci lu leer lañ ne man bu ñu ma woowoon ne ma kaay ñu signé la contrat nii nangam bu ma ko xoolee damay dem signé contrat. daa démb da nga ne woon nañ xool est-ce que li ñu leen doon liggéeyloo ñu ngi koy liggéey. waaw man wax naa ko ñu ne man non. nga ne yow gisoo ko. non ñoom bu leen neexee comme ça tey ji ki moom produit bi moom mooy xool ba am na satisfaction wala amul satisfaction. satisfaction. waaw satisfaction moom. waaw ki moom liggéey bi ki leen fay xaalisam. moo xool ba am na satisfaction satisfaction léegi bu ñu amul satisfaction. bu ñu amee satisfaction bàyyi leen ñu continuer bu ñu amul satisfaction ñu arrêté ko. loolu moom ñun suñu yoon nekku si waaye ñii moom wax dëgg yàlla defu ci dara seen liggéey la ñuy def. suñu di ngi tegati coono sëñ Modou Kéemaan rek. sëñ Modou Kéemaan de ba muy muñ tey expliqué rek. kon daal bu ñu amee satisfaction jërul ñuy jël xaalis bi. bu ñu amee satisfaction jërul ñuy jël xaalis bi. déedéet dama ne ñu annulé affaire bi. non nañ ko renégocier waat rek bàyyi leen ñu continuer seen liggéey. d'accord ay groupe de presse lañu yor. d'accord. mi ngi noonu moom Alaaji kon Tange ak waa ji leeral nañu ak Mame Gor